أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد عاد يسري من بعد الكور مديم ريري في الأنبياء. waaw fii ci magasin bi nga xam ne xam ngeen ne fi la ñu fas yéene fàggo bagage yi nga xamante ne moo jëm ci liggéey bu tedd bi alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital jëwriñ général Omar Seck mi ngi ni taxaw ànd koog sunu kilifa bu baax gi Serigne Dame nga xamante ne bii lu àll ji mos a sóob rek dëbbale na tey jii moom lañu àndal ñëw fii su ko defee nag yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci biir réew mi ci bitim réew da ngeen xam ne tey daal sëñ bi lañ tey dem su ko defee nag loolu nag sëñ nag may garanti quoi tubaarkàlla léegi nag nañ xam ne sëñ bi nag bu fi taylee boppam moo am dañ ko war a jot général nag taxaw te mu fii mu taxaw ni léegi lim bu bari fekk ko ndax li sëñ bi bëgg moom faaw mu sot te sëriñ bi nee na ko mbaar li jëm fee ci gétt ga nañ ko mbaar ba mu daj te yëkkatiwaat miir bi ba mu jóg ñu xam ne foofu nag yi nga xam ne moo war a jëm ci koor gi ak lu jëm ci lañ fa war a toppee ak lu jëm ci matmal lépp foofu lañ ko war a fàgg fa lañ ko war a denc. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Mamour li sëñ bëgg moom day am. te am gi ñun duñ ci dara ndax lépp sëriñ bi amal na ko dañ siy teg sunu loxo rek mbaa nu feeñ ci rek ñu am si tawfeex waaye sëriñ moom li mu bëgg faw day am te sëriñ di Xadi dafay wax ne xam ku jëf-jëfi kenn am pay kenn waaye ku jëf-jëfi mbooloo am pay mbooloo nee na dem kenn yomb na waaye li yitti dëgg-dëgg mooy dem yóbbaale sëriñ bi kenn ku ne xam na ni léppam yàlla la léppam sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall la amul ak bëgg lu dul liggéeyal sëriñ Touba waaye yàlla def sunu borom fàggul ko ay murit yoo xam ne waxtu joxee ndigal rek murit yooyu taxaw tem si li mu bëgg mu am ndax xam nañ ni li mu bëgg su ko amee ñun taalibe yi liñ bëgg daanu ko am moo tax mu tànn sëñ Omar Seck mii ak alali maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu ko baaxoo at mu jot bu ndogal yi masa jub si jëwriñ Cheikh Fall ji daana ko woo yeesalloo ko kër maam Cheikh Ibrahima Fall mbaar bu mag moomee sa ëtt ba yéen ñëpp xam gis ngeen ba mu ko fay def keroog ba nuy wuti bagage yu si jëm yaakaar naa ab junni moo nekk si poosam mbaar moomee sa biir ñuy togge ñëpp gis nañ ko kër ga na mu mel ba nuy ñëw nan ko fekkoon ak lañ sa yeesalaat lañ sa yokkaat lépp muy dem kër maam Cheikh Fall gis nañ kolëre googee nag ak yitte joojee moo tax sëriñ bi digalaat ko ci jamono bi nga xam ne ñu ngi séntu weeru koor yi mu demaat fa yeesalaat bërëb sëriñ bi nag lim ko tànnal mooy mbaar yi nga xam ne bëgg na mu def ko si gétt ga muy ñetti mbaar yoo xam ne niñ ko waxee benn bu ne dina nekk 30 mètres sur 20 ñaari mbaar yi dañuy dëppaloo si diggante ñaari kees yu mag yi ak meneen mbaar mi nga xam ne fi la kilifa yi di toog ñoom ñiy saytu liggéey bi ko sëriñ bi waxee nag kan ku ne xam na ne booba fekk na ko si liggéey ba mu newoon sa Thiès ngeen àndoon ko ak moom nga xam ne ndigal moom lu mujj rek gën a am dayo ba mu ko ne ndigal loolee kat ma la joxoon na nga ko tegandi te ñëw si ndigal lii si la bàyyi lépp ñëw ànd ak mbokk taalib yi nga xam ne ñoom la baaxoo àndal mu jot ndigal li ñu fas yéene see soobu nag dem nañ fa ba natt lépp miir ba dañ ko war a yokk ba sa kaw ba noppi defar fa mbaar yi ñay saytu miir ba tàmbali nañ ña nga fa tey jii nag ñu ñëwoon fii si magasin sëriñ Cheikh Fall bu baax mi sëñ Cheikh Kaay nga xam ne moom liggéey bi da see doon dara ndax cofeel gum am ak bëgg gum am si maam Cheikh Ibrahima Fall mu jàpp si liggéey bi ñu ñëwoon doon wut si weñ yi nga xam ne moom lañ war a defare mbaar yi lim bi nag takku na lool ndax mbaar yu toll noonu 30 sur 20 nga am si ñaar ak 15 sur 10 nga am si benn lim bi takku na lool waaye nag dana waaw mbaa mu ëpp ko waaye nag li nu baaxoo rek waxtu wu ndigal jibee ñun dañ ciy sóobu rek li nu diggee ak moom mooy li nu yittewoo lépp daanu ñëw jël ko nekk sa liggéey ba lu fi tàbbi rek ñu ñëw teg si loxoom. waaw loolu nit lañu baaxoo liggéey yëpp nag ñuy liggéeyal maam Cheikh Fall noonu lañ ci baaxoo lekkuñu ko naanuñu ko solewuñ ko mbubb jëndiwuñ ko aw daal liggéeyal Cheikh Fall rek lépp lu ci ruus si njariñ nag ñu ngi ñaan sunu borom bokk ko ñëpp ku amoon yéene wala ak bëgg wala nga gis sa xol sedd si sax ñu ngi ñaan yàlla tawfeex googu rogalaat ba si yow mbaari nag hyper 100 yii lañ ko bëgg a defee hyper 100 mooy hyper bu mag bii moom la ñuy sam galeen yi nekk hyper 80 ay seng bëgg tóol lañ ko bëgg a defee ku dem sa waañ wa fa ñuy togge mbaar ma fa ne
lañ ko liggéeyee lu gën a lu ëpp dayo loola lañ fas yéenee def fee waaye nag dafa ko beneen modèle boo xam ne murit bii Cheikh Fall Diaw mii nga xam ne sëriñ bi moo ma waxoon naa jokkoo ak moom ndax mbaar moomee moo ko defaroon ànd koog bokki taalibeem yëpp seen naa fi Ablaay léegi ana Ablaay woo ko seen naa ko fi léegi ñoom ñii ba ñuy defar mbaar mi sëriñ bi daa joxe woon ndigal ma woo leen ba ma leen wooyee moom mii kii rakkama ñoo bokk lépp ñu woo mboolem ku jaar ci seeni loxo ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi ñoom ñëpp ñu tëj seeni place ñëw kër maam Cheikh Fall indi seeni pos indi seeni salimoog li ñuy suudee lépp ñu boole ko ñëw taxawu liggéey ba mu àgg ba mu àggee sëriñ bi xolam sedd na sedd goo xamante ni dafa roose kenn mënu koo xam xajul ci àddina waxuma la ak àllaxira kon nag liggéey boobu ci lañ ma fas yéenee sóobu sëriñ bi nag waxoon na ma bëgg dem naa ko yaatal ci mboolem ku am yéenee liggéeyal sëñ Touba ak maam Cheikh Fall rawatina njabootu Cheikh Fall waaye rawatina alali maam Cheikh Fall ñu fas yéene see sóobu incha allahu ni nu baaxee rek nag liggéey bi sunub liggéeyee li sëñ bi bëgg day am suñ ko defee nun ñi day am suñ ko defut ñeneen dinañ wàcc def sëñ Touba waxoon Cheikh Modou Moussa ne ko jumaa ji su ngeen ko liggéeyut suñu borom dana wàcce yeneen mi def ñu liggéey ndax du lu mën a ñàkk ndigalul sëñ Touba lu ne nag noonu la demee buñ ko defut rek ñeneen def kon nanu sëriñ bi dimbali ba nu def feer bi nag lañ wut si nii sëriñ Cheikh mii nag bindal nañu dana nu jox ñu yóbbu kon ñi ngi xaar murid yëpp la indaale wala fi ab lim kon déedéet waaw déedéet mi ngi nii taxaw indaale wuñ fi danoo fas yéenee jël nekk si li sëriñ bi digle di xaar murid yi nag nga xam ñi am yéenee liggéeyal sëñ Touba def seenu ñaq si liggéey sëñ Touba aw bi hubbin aw hadiyaati la sëñ Touba wax kon nu fexe dimbali ñi nga xam ne nii bëgg na noo raw bëgg nañ li ñu yor raw bëgg na noo texe àddina ak àllaaxira bëgg na noo tàqalikoo ki bàkkaar ak i ñaawteef bëgg nañoo yéeg jëm sa kanam ñooñu ñu ngi leen di xaar si ndigalul Cheikh Rafal lii nga xam ne sëñ Touba rek a tax mu digle fee sa kër maam Cheikh Rafal ga sa jannatu ma waa sa gétt ga kon ñu ngi woo biir réew mi waaye rawatina bitim réew murid yu baax yi nga xam ne fu ndigal jibe ñu taxaw si ba li suñ bëgg mu am ko te soxlawuñ ku leen xam soxlawuñ leen ku leen gis duñ ko damoo duñ ko tiitaroo duñ ko yëkkati ko dañuy liggéeyal Cheikh Rafal rek te yàlla rek a tax ñooñu lañ ciy nekk nag ñu ngi fas yéenee soobu si liggéey bi nag. dégg naa sëñ bi fi ne nii gétt gi mu war a defar nii ni mu ko bëggee mooy lim sant général moom sëñ bi xamewut gétt kër maanaam ni defaree ñu daal moom defaree ñu waaw man li ma dégg si wax ji ba muy joxe ndigal li xam nga gétt ga jur gee fay ne waaye sëñ bi daa fonk sëñ Touba ba nga xam ne moom ba sañoon jur gii nuy defar di ko sëñ Touba sax naaj du leen tiim naaj du ko tiim bëgg na foofaat sell goo xam ne ñam yañ fay saytoo di ko yóbbu pépp maanaam pépp suuf sax du ko laal bu ngelawee wala mu poussière wala lu mu mën a doon dara du sa taq sëñ moom loolu mooy ak bëggam waaw te boo amee kilifa muy dox di dem boo bëggee ndimbal bu tegee tànkam bu jéggee bu geesoo da laa war a gis mooy sëñ bi dañ ko war a fekk si élan bii mu nekk mooy kennal sëñ Touba gum kennal sëñ Touba booliwu koog dara moom ak bëggam mooy liggéeyal sëñ Touba soxlawul leneen du mbubb du dàll du kër du machine du leneen liggéeyal sëñ Touba rek mooy ak bëggam waaw ndigal moo koy dundal yemaliwu koog dara ndigal rek mooy ak bëggam waaw ndigal rek ba loo mën a wax si àddina mooy ndax sëñ Muntaxa ko wax ndax sëñ Muntaxa ko digle boo ko diglee rek mën naa ne waaye lu sëñ waxul moom amu sa soxla kon loolu mooy bëgguk sëriñ bi ñaari mbaar yi ak jur rek lay tiim jur gi jëm ko sëñ Touba ci fonk gum fonk sëñ Touba meneen mbaar mi ndaw mii ñuy wax murit njabootam gi nga xam ne ñoo fay toog di ko saytu ñoom la koy fàggul ngir ñu di fa toog di saytu bëgg naa foofaat mel noo xam ne ab bant sax doo si ko fa for set wicc mel na mu war a mel ba noppi leer nañ ñit ami làmp ak lépp ndax xam ngeen ni mu organiser liggéey bi ni mu si diglee ni mu ko diglee boo ko seetloo day mel ne chaîne la kenn ku ne am nga loo war a def ñiy saytu ndawal gi ñiy lewetal ñiy defar kenn ku ne da ngay melokaan woo xam ne bii bu sëriñ bi ne woon tëll jàkkaarloog yow it xolam day sedd waaye du am leen lu lay dolliwaat loolu la ko sëriñ bi bëggee kon nag ñu fas yéene yoo soobu ñaan am si ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall te ngërëm li law bu fépp magasin bii nu fas yéene jële bagage yi ñu ngi ñaan di dogg si barkeb Cheikh Rafal yàlla suñu borom yokk ko mu gën a barkeel mu ne bii nu koy jox Cheikh Fall mii nangul ñu liggéey bii
xam li Cheikh Rafal ànd koog nun mu amuk yokkute moo ku bég si moom wala ku ànd ak moom te sëriñ bi dimbali nu ba li nu fi diggee nu daal koy mën a sottal si saa ndax man lañ fi tayle may garanti bi waaw su ngeen xëyee gisu leen ma kër sëñ ba nag xam leen ni maa ngi fi salaamaaleykum wa rahmatullah waaw ñu ouvrier yi si njëtul sëñ Cheikh Diaw mi Cheikh Fall Diaw nam ko baaxoo nam ko defe woon sa mbaar yële taxawaay bañ amoon sëñ baa ngi sàkku taxawaay yu raw yooyu ñu ngi soñ ñëpp képp ku jaar si seeni loxo ak képp ku nu xamanteel wala képp ku nu jëflanteel te liggéeyal sëñ bi ñor la sëñ baa ngi lay woo bu ñëpp bàyyee ñëw liggéey bi dina gaaw nañ tëj place yi ñëw si li sëñ bi bëgg suñu delloo mu gën a barkeel gën a baax waaw ñu ngi woo ñëpp ñoom Cheikh Baye Fall ak ñoom Galas Jaw ak ñoom Jaxateeg ñoom Mët Caam ñoom ak Ablaye ngi nii ñëpp nañ ñëw waaw ak mboolem ñi suñ mbokk yi nekk fii gaara su daara dañu xam leen soppe yeeg am di jàmm yi ak ñi ne si dëkk bépp nag te ay murit te am yéene liggéeyal sëriñ bi ñu ngi leen di woo sa liggéey parce que yéene tàmbalee samp ipen yi tey waaw lu weesu tey buñ ko sampee kuule ko suba ñu tàmbali ginnaaw suba ñu tàmbali chef charpente yi suude waaw incha allah salaamaaleykum jërëjëf xam naa la ma benn murid waxoon na ma fu ngeen di demati rek yóbbaale leen sëñ Dame bu ngeen dee fexe ba teel ko ndax comme moom sëñ bi da koo soxla moom da yëf dee gaaw a sotti ndax sëñ bi da ko soxla moom du ko bàyyi fenn mu yendu ok jërëjëfati di ñaan sëñ Cheikh Fall jëm si moom doole ay ngeen moom ak leeram di ñaan sëñ di Fall sawar na jaga binam tuwéral ko li sëñ Dame wax mat na sëkk ñëpp dégg nañ ñu wax lii du tey dama la si am di mudu menda sëñ bi joxee ndigalul defar mbaar yaat ñu ko ànd woon ak tey bi sëñ bi joxee ndigalul defar mbaar yi moom la laaj da ko ana général ba mu joxee ndigal leet moom la ñu booleel mu def ko danga ko defe woon ñëwaat indi ñu fii ànd ak si Cheikh Fall fexe fi boppam li ñaan nag mooy képp ku tabbi si liggéey bi yàlla sa fa si aajo rek ndax liggéey bi si ndaam wax xam nga Cheikh Fall soo xasee bëgg yàlla bëgg mu am dama wax ne joxoñu yàlla képp ko xool da nga mucc waaye ku xoolul joxoñ ba di xool yàlla doo mucc yàlla fa mu joxoñ fa lay dem loolu mooy ndigal yàlla bi mu joxee ndigal Adama ne nañ ko si jotal Iblis xoolul Adama daa xool yàlla bu xooloon Adama ne xam ne yàlla mi ñu joxee ndigal li moo joxee ndigal li muy topp ndigal loola suba du ko dal waaye daa xool ni ki joxee ndigal li ak fi mu joxee ndigal li ak moom ki mu doon ba fa rëy fekk ko ca ba mu fan alku ndigal li si am di xëy di joxe nag dafa joxoñ gétt gi kër ko ne ñooy am bu xasee joxee ndigal li gétt gi rek fa la mbir ma nekk ñoo ko tabb ci mbir ma yem fa fi ne si am di xëy bu joxe woon ndigal jumaa jox la ndigal tabax duus kii tabaxee jumaa tabax duus yéen ci moom ndigal li mooy gétt gi kon dooni moo faaxul lu mu mën a doon loolu war si ndaw lax saayu xamewul gétt kër ñoom jàppe woon ci kër gi ca mbaar ma noonu la jàppe woon ci gétt yi kon joxoñ bi mooy gétt ga képp ko xool joxoñ bi nag bañ a xool fi ko joxoñ xool joxoñ bi fi mu joxoñ bu baax da nga mucc kon ñu ngi woo ñëpp ñu xool joxoñ alal ji de moom am na ay ñeeyu xare yu ne ci biir yoo xam ne xaaruñu lu may sëñ bi joxoñ rek waaw joxoñ bi daal fi mu doon mooy gétt gi te yàlla fu mu joxoñ sol tab bi jërëjëfati kon waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall saswaa ñu noonu mooy gétt gi sëriñ bi nee na nañ fexe ñu mbaar lépp te fii ak suñu diggante koor nag matatul weer de ndax fe ne ñu ngi ci wàccaay wi ay fan yu néew a ci des waaw kon nag bëgg na bala ñu ciy dégmal di waajal séntu weer wi fekk lépp mat benn yoon nga xamante ne bii day daal di set wicc ni ko sëñ bi bëgg mu amee ko ni kon biir réew mi ak bitim réew ñi nga xam ne luñ mësaane dégg alal ji taxaw fi te sëñ Cheikh Rafal sant leen ko kenn du leen ci man di jaajëfal baax nag murid yi nga xam ne dañoo gunge ci liggéey baax a baax Pape mi jàmbaar la lool mi ngi taxaw Cheikh Kan mi jàmbaar la lool waaye am na ñeneen ñu nekk ci seen gannaaw ñoo xamante ne bés bu yàlla sàkk bu général ni bërit dina bërit kon ñoo ngi leen jaajëfal ñoo yor lépp ma ngo tubarkàlla wala lu si jag lu dëgër lu rafet ñoom ñi ñoo ko yor tubarkàlla moom lépp moo ko def mooy tracé lépp waaw moom saa su ne day ne ci gannaaw rek waaye liggéey bi moom buñu gesoo gis ko xel mi day dal ouvrier yi nag nañ ñëw sëñ Mamour ouvrier yi bu waaw ñëwee rek mu gaaw alhamdulilah te lu si waay def rek sëñ nee na ku ma defal loo man ma defal loo mënut ku ma defal loo mënut ma defal lu la jomb nun nag bëggunu lu nu man loonu jomb lañ bëgg bëggunoo am loo xam ne mën nañ ko am def li nga man ngóor a niwu si ku def li nga man yem sa yàgg ñëpp a yem ngóor a mi ngi si def loo mënut moo tax Cheikh Rafal ba mu góoree mattam ma bëgg koo yenn yot ko Sëñ Tuubaa matt mi lànk ne du jóg daa tekk buum ya dem goraat lu ko ñaar te teg sa ne ko yow Sëñ Tuubaa soxla la nga ne doo ko wuy ji nee na ba mu ko yenoo ba mu ko sippee dañ ne kii buy sedd di faatu waaye daal yëkkati turu yàlla rek waaw bu masaa ne si naaj bi liggéey ba naaj bi tàng ñëpp di dallu mu ne si naaj bi tudd yàlla ñaa ko ay ndongoli te ngaa ñëw si kër gi
dallu ba naaj mu ne leen man xàmmewuma ker ak naaj ba ma joxee sama bopp sëñ Touba laa noppee xam luy sedd ak luy tàng kon nun foofa lañ war a ne nun war noo am lu bëgg lu ak bëgg lu dul sëriñ bi loolu moo nuy jariñ li mu am nii mayu ñu ko saraxuñ ko da koo liggéey moom maam Cheikh Fall da koo jaayanteeg sëñ Touba ba am ko sëñ Touba li mu am da koo jaayanteeg rasulullahi ba rasulullahi ne ko sama bopp doyatuma si yow nan nikk sab loxo nu ànd ba si ki nu boole bi noonu képp la dem li am njariñ lépp sunu borom teg ko sa loxoom mun noo jariñ lu nu jaar si moom nañuy jariñoo nag Cheikh Fall moo nu ko jàngal wan nu ko mooy nu jox ko sunu bopp te bàyyee ko sunu bopp ak bëgg ak jëf ci la nu Cheikh Fall woo moom la nu mën a rawet tey bëgg ak jëf bëgg nag mooy taaw ak jëf mooy laytaay ak jëf sëriñ bi soo amul bëgg cofeel si moom sab xol du ko nangoo defal dara waaye soo ko bëggee bëgg tool ne nga Cheikh Fall bëggoon sëñ Touba lu sëñ Touba digle rek da ngay xam ne lu mën a nekk la day nekk sëñ Touba diglewul lu mënta ne lu mu digle lu mën a nekk la waaw lu mu digle rek lu mën a ne la waaw kon nañ si sóobu dëggal li nu wax suñ digg ak sëriñ bi joxe nañ suñ bopp àddina ak àllaaxira nañ ko dëggal si ay jëf te bañ a yem si wax ni ñaareel bi maçon yi ñu ngi leen si woo maçon yi am nañ fa liggéey ndax miir ba lépp dañ koy yokkaat ba si kaw ba mu jóg maçon yi ñu ngi leen si woo ak ku mën a muul dañ koy tàmbali nag nese rek fas nañ yéene nag ñu ngi ñaan ci doole Cheikh Rafal buñ nee bis bu del si lañuy ñaan nañ yàlla jël caabi yi teg ci loxol sëriñ bi waaw yàlla nañ ko ànd ak ñëpp nag salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf jërë ngeen jëf kon jaa ngeen jëf incha allah ñu fas yéene soobu ci liggéey bi أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بري في الأنبياء